mbokki Sénégal mbokki bitim réew. Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. doxalamee mbir yaa mun ca baawan. ak rafetal seen jikko fonk seenu njàng. Hello everybody, ladies and gentlemen, how's it going? I hope everything is okay for you. I'm very happy to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson is there and are there. Don't forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les internautes de People TV International, téléspectateurs et téléspectatrices, ñu am mbégte bu baax di dellusiwaat di leen jox seen leçon yi ñu baaxoo jàng ci anglais di ci fàttali suñu bopp te di leen ci labiré di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi rek bokk nga ci kër gi maanaam abonné nga ci kër gi te jaajëfal baax di wax ne gis nañ liggéey bu rafet bi am na solo lool masha Allah di wax ne tey ñuy ñëw ngir jàng leçon bu am solo tey day toftalu ci leçon bi ñu jàngoon keroog rek biñ njëkkoon a jàng biñ mujjee jàng ndax day mel ni keroog ñu ngi doon jàng boo buggee wax ne fii am na nangam benn ak fii am na ay nangam yu bari nuñ ko waxee mel ne ñaar yoo lañ jàngoon keroog tey ñu ñëw bëgg a jàng boo ci dee laaj ndax fii am na benn oto ci misaal wala fii am na ndax fii am na ay oto boo ci dee laaj daal ndax fii am na ay oto waaw moom lañ bëgg a jàng comme tey ji boo bëggoon a wax ndax fii am na ab terrain boo xam ne 3 heures la terrain 3 heures ndax am na fi wala nga bëgg a wax ne ndax oto bi am na ab téléphone bu fi nekk ndax biir oto bi am na téléphone bu fi nekk wala nga bëgg a wax ne ndax kër gi am na ab xaj waaw noo koy waxee wala nga bëgg a wax ne ndax am na benn bëgg laaj ndax foo ko déggee rek xamal ne est-ce que nangam est-ce que ndax am na pharmacien bu ubbi tey kon noo koy waxee ci anglais wala nga bëgg a laaj yu bari comme tey ji nga bëgg a wax ne ndax néeg bi am na ay fleurs yu fi nekk ay fleurs wala nga bëgg a wax ne nga bëgg a laaj ne ndax am na ay journal français ndax am na fi wala nga bëgg a laaj ne ndax côté lal bi ndax am na ay téere yu fa nekk wala nga bëgg a laaj ne ndax ay douche public am na fi maanaam ay wana yoo xam ne ñëpp mën nañ fa dem ndax am na fi nuñ koy waxee kon ñu ñëw ci faram-fàcce bi ci anglais firiwaat ko ci wolof bi. Is there a train at 3 p.m. mooy ndax fii am na terrain boo xam ne terrain 3 heures. Is there a telephone in the car? Is there a telephone in the car mooy ndax oto bi am na téléphone bu fi nekk ndax oto bi am na téléphone ndax biir oto bi am na téléphone ndax. Is there a dog in the house mooy ndax kër gi am na ab dawkat ab xaaj bu fi nekk. Is there a chemist open today? Is there a chemist open today ndax am na ndax fii am na ab pharmacien bu ubbi tey ndax fii am na ab pharmacien bu ubbi tey wala ndax am na pharmacien bu ubbi tey kon ñëw ci nga xam ne boo ci bëggoon wax yu bari maanaam boo ci bëggoon laaj jàmm booloo comme yu bari daal ci gàttal. Are there flowers in the room ndax néeg bi am na ay fleurs yu fa nekk ndax
néeg bi am na ay photo yu fa nekk. All their French newspaper mooy ndax fii am na ay journal français. All their books near the bed mooy ndax côté lal bi ndax am na ay livre yu fa nekk ay téere daal mën naa nekk téere ay kaamil mën naa nekk ay téere livre yu ñuy français anglais arabe wolof yëpp rek mën naa nekk ab laaj rek. All their public conveniences mooy ndax fii am na ay wane yoo xam ne ñëpp fa mën dem am ay douche publique ay toilette waaw bu dee salle bi day mel ne kenn moo koy moom mooy lu koo xam ne pour kenn lañ ko préparé waaye bu fekkee ay toilette nag mooy ay wane yoo xam ne ñëpp mën nañ fa dem. Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe in this YouTube channel, PRTAGE International. Goodbye. See you next time. yar seeni wax ngam tuubal من سنني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه yo aadana yit Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon